man maay monsieur Abdoulaye Ka dëkk Kër Massar xam nga Modou Ama ci boppam mi nga xam ne mu ngi jël combat bi xam na ne Modou day dem combat jànq la bu neex a neex mais nag xam nga combat ci biir combat bi dafa am mystique boo xam ne si loolu moom boo xoolee 10% yëpp wala 40% yi wala 70 yëpp mystique da cee am solo lool malgré di nga entraîné ji di nga am technique di nga def lépp mais dafa am loo xam ne si moom mooy combat bi mooy wàllu cummukaay te man côté Modou Lo côté boobu laa koy xaw a ragalee ndax xam nga lu tax Balla Gaye soose yi ñoom dañoo booloo nekk benn ba pare Balla Gaye dafa nekk bête noire Modou Lo te yëfu Balla Gaye moo Ama sorewuñu man foofu laa xaw a tiitee ci côté mystique mais leer na ma ne man Modou toogut Modou moom toogut moom loolu moom ku nekk xam na ko Modou toogul te Modou day bëre loolu moom kenn natable wu ko donc loolu moom ñëpp xam nañ ko mais nag làmb ji daal làmb ju yéeme ngi noonu waaw làmb ju yéeme daal mu ngi noonu moom yal nañu yàlla may fekke tartar rek incha allah rabbi waaw combat bu yéeme ngi noonu nag combat bu yéeme bu nar a gaaw. Bombardier yore na taay boo xamante ni si ak yore doole boo xam si naturel la yàlla moo ko jagleel yaa ngi dégg pour nga jël si ci moom nag foog nga am fit te Balla am na fit boobu donc combat bu yéeme ngi noonu waat. Balla pour mu ñëwaat. oto bu solo ndox la ñu toliyee ko. Balla pour mu ñëwaat dina jafe ci moom ndax xam nga lu tax làmb dafa am moment yoo xamante ni si boo ko téyee bu la rëccaatee rek boo saagnu dootoo ko jëlaat waaw parce que làmb day fekkante maanaam génération yi day ñëwante te boo xoolee génération yi tey ñii des ci làmb ji boo xoolee boo limee juróom rek wala du fa yegg sax di nga ci boole Balla Gaye ci ñi des ci kaw donc mën naa ne Balla Gaye mu ngi jeexalul gaa mais mu ngi jeexal. gëmu ndax dina ko jot nag man sama wàll bopp laa gëmu ndax dina ko jot loolu moom gëmuma ko man na am nag mais man gëmuma ko. ñàkk gëm bi lan la moom dafa màgget wala. waaw ñàkk gëm bi mooy moom jàppane ni fu mu toll nii bu daanee Bombardier rek war na mën a laajaat Modou Lo waat pour mu jéem a rentawaat ndax dina ko jëlaat moom foofu lay gisee te fu mu toll nii moom na lijjanti combat am bii ba pare ndax Bombardier mag la ba pare mais mag bu am doole la ba pare foofu ndawam te yàlla da ko may dooleem naturel moom moo tax na moytu bu baax a baax waaw Bombardier moom. bu ko saaxee du baax ci moom de Balla na tey na ko liir ba pare waaw Modou Anta ak Diène Kaïré man naka jekk newoon naa boobu mooy combat bi ndax combat xale la combat jànq la ci Diène Kaïré parce que Diène day dem mu war a jël Modou Anta pour mu mën a dem moo tax boo xoolee combat boobu moo doon combat bi man naka jekk la ma newoon loolu mooy combat clé bi. macha allah te combat bi moom moo neexal combat bi yëpp macha allah waaw. Lac de Guiers waaw dama ñëw ci Lac de Guiers ba pare doog a ñëw ci Eumeu Sène parce que làmb ji yaakaar naa Gaston Mbengue moo ko tëgg Gaston Mbengue ci boppam mi nga xam ne mooy promoteur bi moom xam na ne kii nii lay bëree Lac de Guiers. Lac de Guiers naka jekk xam nañ moom noonu lay bëree parce que moom défenseur la day koccal nga ñëw mu utiliser la moom noonu lay def naka jekk man dama jàpp ni moom mëninam moom bàyyiwu ko donc nit ki tamit mëninam la nekk man jàpp naa ne nit ki boo ñëwee nga ne dam lay jël man xam naa ne yow lii nga man nee naa la su ma la jëlee dam lay daan non wax dëgg yàlla boobu man malgré combat bi nu mu demee wax dëgg yàlla man leeroon na ma ni combat bi moom bu ci Eumeu Sène jéemul dara waa ji moom noonu lay bëree naka jekk
xam moom défenseur la moom day défendre. waaw moom xam nga boo xoolee Lac de Guiers moo ko boo xoolee Lac de Guiers ak Yékini ñoo xaw a méngoo mais Yékini benn aspect la ko ëppalee mooy Yékini moom bu amee buntu day dem moom du la xaar day attaqué mais nag da lay teelu liir la mbër yu bëri dañuy liir Lac nag du liir naturel am la moom noonu lay bëree moom noonu mooy bërëm naturel man jàpp naa ne tey su ma doon promoteur man dootuma ko jëlati man moom su ma doon promoteur tey dootuma ko jëlati parce que day yàq làmb man loolu laa jàpp. waaw Eumeu Sène man dama jàpp ni dañ koo yeb ndax moom kenn mësu koo xam ci mbëre meewum moom dañoo jàpp ni moom day ñëw bëre nga nàccal ko mu bëre ak jom ful ak fayda deretam wàcc xadaram génn mu daan la loolu la ñu gis ci moom te loolu la ñu yaakaaroon it ci moom mais démb gis naa ne comme moom ci défaite la jóge gis naa ne moom dafa xaw a réservé moom tamit topp rythme bi waaw moom dafa topp rythme am waaw xam nga foofu dama fay ñëw parce que ci biir combat bi dëgg naa Pa Birahim mu koy wax muy ne nañ ñëw ci diggu géew gi ndax bu ñëw ci diggu géew gi Lac dafa bëgg occasionné wu pour am benn avertissement man dëgg naa Pa Birahim wax ko te effectivement noonu la demee mais man su ma doon arbitre bi man laa wax su ma doon arbitre bi kon du ma jox kenn avertissement heure bi mu ngi presque jeex na ma def ko annulé ñoom ñu yem ci kon su ma doon arbitre bi noonu laay def.